junni yoo xam ne yëgle rek la ñuy def waxtu woo xam ne ci sama xeet yi kenn mooy ne ci suñu borom muy góor muy jigéen danañ ko yëgle asamaani juróom-ñaar yëpp ne diw doomi diw mooy na yàlla ci waxtu sàngam malaayika yi seede nañ ko jant bi seede na ko asamaan si seede na ko ak suuf sum ko doon mooyee ak waxtu wax su boobaa noonu la ñuy toppee asamaani juróom-ñaar yëpp di ko yéene buñ jógee jëm ci juróom-ñaareelu suuf da diw doomi diw mooy na yàlla def na li yàlla gën a bañ suñ borom jéppi na ko mere na ko yéen ñëpp na ngeen ko ëmbal aw yowudi bu fekkee jaam bi tuub na dellu ci suñ borom ndax suñ borom dafa am yërmande may nit ki mu mën a tuub goo xam ne ci charte yi nga xam ne lislaam teg na ko kuy tuub ñii nga war a mel ñi teg ko ci loolu bu fekkee tuub na dañuy jaar fan war na jaaraat yépp xamal ne suñ borom jéggal na jaam bi mu dem ba kon ànd ak Seydina Jibril ba sidratul muntaha mooy barab bi nga xam ne mooy makkaanu Seydina Jibril muy maqaamu Seydina Jibril yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ma jógee fu yor benn melokaan ba gis suñu borom ci gàttal mu jox ko julli na ngeen ko déggee ci borom xam-xam yi wax ko muy juróom fukki julli ba mu ñëw ci Seydina Muusaa mu di ko wàññee ba mu di si juróom mu dugg ci biir sawara xool kiimtaan ya fa nekk nee na li am na fii jahannama waadin yusammaa lamdam am na bu ñu tuddee jubul usmi bu ñu suñu borom wanee jahannama ñama fa fekk gis naa fa aw xur bu fa yàlla def boo xam ne buñ fa sànni woon aw xeer juróom-ñaar fukki at xeer wi di daw du tax mu àgg fa bënn nga yam ay jaanang fa li suñu borom sàkk yoo xam ne buñ ko tàllaloon xale bu góor bu am doole di daw ci bopp ba war a dem ci genn ba dana daw ñeent fukki fan doog di àgg ci genn suñu borom def ko ñi nga xam ne dañuy sàgg ne julli di ci reetaan yàqalu leen dara bu waxtu wi ñëwee ju leen jaral bàyyi dara buñ koy def duñ ko teewlu te buñ déggee noddu dañuy wax du leen yàqal seen waxtaan yu demee noonu ñooñu la ko suñu borom xaroo kon julli moom ci boppam ci gàttal mooy li nga xam ne suñu borom jox na ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam muy lu gën a fonk julli alquran daf ko junj ndax alquran dafa junj jaam yi rek rukon leen sujjóot leen waaye hadis ci boppam mu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ñu xamal waxtu julli yi xamal ñu liy farata ak li sunna borom xam-xam yi nga xam ne dégg nañu hadis jëlee ci wax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëw leeral ko jaam yi bu fekkee ne loolu am na julli bi kon li ko njëkk a war moom muy xam ay farataam balaa muy xam loolu dafay xam li ñu tuddee ngëm bu amee ngëm dugg ci lislaam julli li ñu tuddee as-salaatu azamul ibadat moo gën a màgg ci jaamu yi lu mu gën a màggee ci jaamu yi julli ci boppam mbooleem xeeti jaamu yàlla yëpp dafa daj ci moom ndax julli dafa boole koor boole azaka boole aj boole jàng alxuraan ak xeeti ibadat yëpp dafa daj ci biir julli ci boppam loolu tax ñu ne kon nit ki waxtu woo xamee ne génn na àdduna ba ñu koy ishaab ba yumal xiyaam ñëw suñu borom ne diw mi day dund na juróom-ñett fukki at ak juróom-ñett yëpp toppuñ ko ndax nekkagul ko majeur juróom benn fukki at yi ak ñaar nañu xayma julli juróom yi ko ci waroon ñu xayma lépp biñ ko xaymaa ñu ne nangam la million bu teg nangam ci ay julli la malaayika yi ne nañ ci génn bépp julli goo xam ne julli woon na ko te àndut ak njàpp ñu génne ko ci ñu dellu ne nañ ci génn bépp julli goo xam ne julli woon na ko te àndut ak yéy ne ñu génne ko ci ñu dellu ne nañ ko génne bépp julli boo xam ne ba muy julli xolam ak xelam teewulutoon màgg suñu borom ñu génne ci julli gi di ko mooyee am na ñoo xam ne dañuy dem ba dundee see dara moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne nit ki julli dana julli ba julli gi jeex malaayka yi dañu fab julli gi lem ko ni yëre yi màggat sànni ko ci jëmm ji lu ko waral matulu rukon yi matulu sujud yi matulu dara àndut ak teewlu àndut ak dara li tax ñu xamal ne duñ tuddee kabru armal ngir teewlu màgg ak suñu borom moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne li gën a dal ci sama xel muy julli ndax julli ci boppam diyaale ak suñu borom Yonent bi dali wax ne kenn ci yéen bu amoon ak dex ci buntu këram saa wu xëyee sangu ci juróom yoon ndax dana dese julli ñu ne ko déedéet yow yonent yàlla bi mën a julli juróom noonu la mel mu ne bi ma suñu borom wanee sawara ak mbugal yi fa nekk jigéen ñi ak borom alal yi ñoo fa ëpp lu ko waral ci misaal ndax suñu borom bindu sawara ngir jigéen wala góor daf ko bind ngir ñi ko moy te sàggane ay ndigalam ci jigéen ci boppam li ko waral nee na gis naa fa jigéen joo xam ne bi lammin wi dafa bitteeku di watu ñi di ko diri di kaala ko ci ay mbagam mu mel ni ab xaj buy yàlkat bi ñu ko laajee Seydina Jibril mu ne ko mooy jigéen ji nga xam ne dafa xeeb jëkkëram yàpp ko ci àndut ak benn sabab mu ñaan baat
wala mu dem ci kër moroomam gis néegam rafet mu ñee ko moroom mi ne ko man de awma jëkkër waaye boo defoon ni man li nga bëgg lépp di nga ko am mu ñëw tappaas jëkkëram ci wàllu googu bañ ñaan ko baax moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne képp koo xam ne dox na diggante ñaari waaye dencante ci lu du muntoon a ñàkk na leen wiir na kooku du mos mukk xetuk ajana kon ñu góorgóorlu ci li nga xam ne moo ñu fi indi ndax àdduna ci boppam lu gàtt la kon war nañu suñ bëgg gën bëgg Cheikh Ahmadou Bamba ñu war a jóg yi mu bees ngir xam li mu digle ndax nee na waaw koy baax waaw koy baax kon ci misaal moomu kenn ku ne boo jógee ci barab yu mel nii ngay jóg di laajte li lay jëriñ ndax Cheikh Ahmadou Bamba fépp fu ñu koy màggalee dañ naan barab bii la julli woon fee moo fa julli woon ñu def ci jàkk ba ci àdduna bi yëpp ba ci Mauritanie barab yi mu doon jaar yëpp la ñuy mandargaal ci Sëñ Tuubaa mooy fii dafay julli woon ñaari rakkam ji mu yar muy maam Cheikh Anta ak Cheikh maam Thierno Ibra Fati maam Cheikh Anta dafa am lu nuróole am loo xam ne lu ñu tuddee al fadlul xususi ci seen diggante ñu ñaar maam Thierno Ibra Fati dafa doon Cheikh Ahmadou Bamba batin bi ba nga xam ne xam-xam bi ko suñu borom joxoon muy maam Thierno ndax Sëñ Tuubaa moo waxal ci boppam na la ma xamoon lépp xamal naa ko maam Thierno boole koog li mu xamal boppam ak li ko yàlla xamal nee na maam Thierno mooy sama loxol ndeyjoor man Cheikh Ahmadou Bamba maam Thierno musta wuuteeg man ci ndawam ba ci magam ba tax ne borom xam-xam yëpp di taalif ci ay téere di wax ci sëñ bi wala ñuy wax ci xam-xam ñoom ñëpp maam Thierno leen jàngal waaye amutoon jotug bind benn téere ngir liggéey Sëñ Tuubaa ak taxawu njaboot gi ak itam taaral liggéey sëñ bi ak aar yoon wi maam Thierno mooy ki nga xam ne musta xef musta gestu ngir ragal suñu borom mooy jëmm joxane ci sharia rek la tegu musu ko wàcc mukk ba ñëpp maase ne jàkkam kenn musta ñàkk njàpp di fa julli loolu jagleel boppam la boo xam ne suñu borom dafa na ko ba tax Sëñ Tuubaa ba koy sëñ Moussa Ka di way sax def ne bu Bamba doon Moussa mu dim Haarona yoon wu mu aw ak wa Cheikh ya aw sodem bu dee ne maam Cheikh Anta dafa am alxusuus gi ma am moom la Sëñ Tuubaa waxoon na ko yow Cheikh Anta ci bànneex ak am mbégte ci ngay yéegee ci suñu borom noo gënee am mbégte noo gën a solee lu rafet noo gën a xeeñee lu neex noo gën a nelawee say tiyaaba ak say maqaama ak say dara di gën a yokk ba nga xam ne taalib maam Cheikh Anta ci boppam lañ koy njëkk a xamee mooy silvisé bëgg lu baax ak bëgg lekk bu baax ak xam diineem ak fonk boppam ak bañ a tooñ ak mandu loolu nga xam ne ci donn googu ñu donn lu ñu tuddee donn googu alwarisi googu taalib bu ci nekk daf koy donn ci sëriñam donn googu moom mooy waral bu yemal xiyaamee ëllëg fa mu taxaw nga fax ndax yow mën na dox kullu unaasin bi imaamin la suñu borom wax bu yemal xiyaamee jëmm ju ci nekk danañ ko woo ña ko toppoon nekk ci gannaawam bu boobaa bu Sëñ Tuubaa suñu borom wooyee itam moom itam ñi sësuñ ci moom lay woo Yonent bi sallallahu alayhi wasallam def ne yomal xiyaam kenn ku ci ne ñi bokk lu doon jëf ñooy gisee bu yemal xiyaamee kon képp koo xam ne daa nga bernde di toppatoo nit di dimbali nit ndax maam Cheikh Anta moo doon trésoru yoonu murid ba nga xam ne cheikh bu jaaxle maam Cheikh Anta ngay xalaat cheikh bu am problème maam Cheikh Anta ngay xalaat lépp lu ñuy jaay lu rafet lu am njëriñ ci diine wala lu war a taaral yoonu murid wala lu dooleel Sëñ Tuubaa doo ko xalaat ci kenn lu dul Cheikh Anta rek ci maam Cheikh Anta rek ngay xalaat ngir boo demee ci moom sa aajo faj mu boole woon zahir ak baatin ci nga xam ne maam Cheikh Anta benn woykat nee na bu musaana solu ba romb la doo bëgg lu dul nekkoon sax ab soxna ngir mu takk la ndax colaayam ko rafet ak tempam te nee na téewul kat waxtu wi temp di dox ma ngay boole jàng alquran ak zikar ak di màggal suñu borom ba suuf si miin na ay tànkam lammin wi ak jaww ji miin nañ ko ba nga xam ne fu ñu tël ñu xam ne maam Cheikh Anta ñëw nga xam ne garab yi ci boppam chéré nañu loolu te loolu li ko Cheikh Ahmadou Bamba defal la Sëñ Tuubaa nee na bu yumal xiyaamee day sama kër kenn du ca tegu lu dul maam Thierno Ibra Fati moom may féete ndeyjoor kër maam Cheikh Anta moo ca tegu fii ma càmmoñ nee na kenn ku ci topp ku mu doon ci gannaaw ngay nekk nga xam ne kon donn na ci Sëñ Tuubaa bëgg suñu borom ak ragal ko ak na ko joxe ndax dafa doon Seydina Ousmane saxaaba yi kenn ku ne da ngaa doon na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam Seydina Abubakar doon na ko ci bëgg yàlla ak ragal ko Omar doon na ko ci nangu dëgg ak xam dëgg ak féetewoo ko ak nangu ca wet Seydina Ousmane doon na ko ci bërile nangoo joxe ak tabe ak yërëme Seydina Ali doon na ko ci xam-xam ak xam maanaay alquran ak mën koo firi ak xam addis noonu la sëñ maam Thierno Ibra Fati doon ne Cheikh Ahmadou Bamba ci xam-xam doon ne ko ci bëgg yàlla ak sopp yàlla maam Cheikh Anta doon na ko ci Ousmane nangoo joxe ak dimbale ak yare ak xamle ak féetewoo lépp loo xam ne lii coono la ngir jëriñ taalib yi
kon képp koo xam ne kii yaakaar nga ko wala nga gëm ko li ngay njëkk a def mooy fulla nga war a njëkk a am fullay liggéey fullay xam-xam ak jàpp sa njaamur ak civilisé ak bañ a wattandiku loo xam ne lay tax ñu xeeb la ci wax ak ci jëf ak ci sa colin ak sa dëkkin ba nga xam ne taalibe maam Cheikh Anta bu ci nekk dëkkuwaayam rek boo ko romboo te xamu ko da ngay xam ne kii kër gi maam Cheikh Anta waa kër maam Cheikh Anta ko moom ndax seen plan yi ñuy tabax ci kër ak nañuy dëkkee ak nañuy jëfandikoo da yàlla daf mel daf leen ko beral ci kër Sëriñ Tuubaa kon yéen ñu ànd ak moom ñun ñu ànd ak moom war nañoo gërëm yàlla ci boole gum ñu booleeg moom kon ginnaaw waxtu yi dafa gàtt dugguñ ci Maodo bi ñu ngi leen sant di gërëm ndax fii suñu kër la buñ fi ñëwee te waxtaanu sax dañ fi war a ñëw sëñ Aale maa ngi lay ziar bu baax sama xarit di sama soppe wax dëgg yàlla ni nga ma soppe rek laa la soppe ngir jëmi sëñ Touba di nuyu waa baas bi yëpp nag di leen gërëm di ñaan daal képp ku fi teew ngay góor ngay jigéen yal na yàlla faj sa aajo ci zahir ak ci baatin suñu borom defal la ay xéewal yoo xam ne dootoo soxlaal kenn dara dee leen ñaan yàlla xéewal lu baax la yonent bi sallallahu alayhi wasallam neen dee leen ñaan yàlla xéewal ba ci xorom nit fu mu toll ne ñaan boromam na koy ñaan wér na koy ñaan wërsëg na koy ñaan jàmm na koy ñaan xéewal ndax lépp ci loxoy suñu borom la nekk yàlla na yàlla def ci réew mi jàmm def ko ci kilifa yi diine yëpp def ci réew mi xéewal goo xam ne dootuñ soxlaa génn fii mukk shaa'iran wa batinan wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh Cheikh Ngom mi ak Samba te saa bu bis bi ñëwee lu ñu jàpp dagg ko ñëw ànd ak nun bis bi te feeñal ci seen yéene noo ngi leen di ñaanal ci barke Maam Cheikh Anta li baax ci commerçant yàlla na leen dal di jaay di bañ a perte tey am bénéfice yàlla defal na ko ci ñoom sunu bokki taximaan yi nga xam ni ñoo tudde seen bopp taximaan yi Serigne Touba te am nañ sax ay commerçant yu bokk ci nun yu bokk ca liggéey boobee te ku mel ni Fallou Gaye mii nekk ca ak Mut Seck ñoo ngi leen di ñaanal ci barke borom gaawaan yàlla nañ am ay oto yu amulu ay ci barke Serigne Modou Mamoun waa ligne 54 di waa aftu ñuy liggéey ci tataay te Fall Faye mii nekk ci ak Serigne Ibrahima Faye mais bokk ci kilifa yi nga xam ne saa bu bis bi ñëwee ñu dagg seen yitte ñoom it ñëw teew noo ngi leen di ñaanal yal na yàlla defal leen ay oto yu amulu ay ci barke borom gaawaan ndax képp koo xam ni jàpp nga ci buumu dëkk bi ci kóllëre man nañ cee seede ku mel ni kii ñaan léegi di Cheikh Basirou nga xam ni kóllëre mag Samba rek ko fii indi bis bi saa bu ko Samba woo di ko wax da ko naan boo ma ni woon suba la sax ma ñëw ndax man dama bokk ngay Serigne Basirou noo ngi ñaan ya sa borom guddal sa fan te wéral la xam naa di profito waat tuuti rek ginnaaw soxna yi jot nañoo teew te cérémonie bi am na ñu ko manqué woon te ku ne xam na ne bis bi tey dañu ko marineel soxna Kiné Ciss moom Alaaji Muudu Xari nuy baaxoo di wax saa su ne ni bu nu sañoon bala noo wax ci moom jigéen ñi toog ndax jëf ju baax ju muy jëf ci ngay njabal gii te di ko jëf ci waa ngay soxna Kiné noo ngi lay nuyu te di la ziyaara tey ñaan ci barke borom gaawaan yàlla na yàlla kartanal la te dolli say xiiwal ni ko Baye Góor a waxee woon kere dimanche saa bu dernière réunion bi ñëwee dañuy gàmmool Ndakaaru nun tey jii ku bokk ci daayira bi te teewoon réunion bis bi mooy sa deuxième gàmmo waaye première gàmmo gi kër Alaaji Muudu Xari lañ ko gàmmoo soxna Kiné Ciss def ko nam ko war a def népp ci ngir lépp rek fonk gu mu fonk ngay ak waa ngay noo ngi ñaan ci barke borom gaawaan yàlla na yàlla guddal aw fanam bàyyi ko fi mook Alaaji Muudu Xari ba ca kanam a kanam di dellu ma bëgg ku fi ne nga wax ci saw làmmiñ ni Baye Ndongo yàlla na fi yàgg te wér xam nga lu tax nu di ko ñaanal bis bii saa bu masaana ñëw day dagg ay yitteem jël alalam di ci def jël taam di ci def jël matériel am di ko ci def nu ñaanal bu baax kii nga xam ne moom la ñuy rendre hommage ci bis bi muy banderole yi nga gis waa daayira bi defar ko muy sunu baay Thierno Kane nga xam ne moo nekkoon ancien président daayira Nooru Daarayni bii doon ko taxawu at mu ne jamono yam fii nekk yitteem jépp ci la ko doon def ngir mu jag noo ngi ñaan ci barke borom Darou Mouhty yàlla na sunu borom dolli njéggal ak yërmande ci moom ci barke borom Darou Mouhty di ñaanal sunu président bii nga xam ni moom tamit yaramam dafa xaw a jagadi muy Baye Modou Mati yàlla na yàlla bàyyi ko ci sunu kanam wéral ko te yàggal ko fi yàlla nañ fi bokk teew déwén kenn bañ a manqué
ci barkeb maam Cheikh Anta Gaawaan barkeb Serigne Modou Mamoun barkeb Allah Serigne Tako wasalaamaaleykum wa rahmatullah. waaw ñu ngi amaat kontaan te mbégte rek di nuyu mbokki site internet yi rawatina Moukhaddamatoul TV ñu ngi seetaan fii partout dans le monde comme ni leen ko waxee woon rek ñu ngi fii ci Touba Ngay ci gàmm gi nga xam ne gàmm annuel gi nga xam ne ñoo ngi ko fi def at mu jot ñu teewoon nii nag jëloon cérémonie officielle bi gis nga biñ paree kàddu yi fi jib yëpp ndeysaan rafetlu nan ko di sant Serigne Sidi Mbacke ak Serigne Cheikhouna Mbacke ak di ñaanal tamit borom dëkk bi yàlla def sama borom defal ko tawfeex waaye nag ñu ngi taxaw fii ak jëwrin Baye Modou Gaye ak jëwrin Serigne Cheikh Mbacke ñoom it ñuy kenn ci ñi nga xam ne membre fondateur yi nga xamante ni bokk nañ ci ñi nga xam ne ñoom ñoo engagé gàmm gi rawatina jëwrin sëñ Modou Gaye ñu ngi lay nuyu ginnaaw boo nuyoo mbokki site internet yi ñu am ak yow yenn question yoo xam ne dinañ ko laaj jëmale ko ci bis bi ak taxawaay bi ak organisation bi loolu lan nga ciy wax. asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaw ñu ngi siyaare bu baax di kontaan ci yéen it wax dëgg yàlla. waaw depuis suba ba léegi yéen a ngi ci liggéey bi di leen ñaanal suñu borom kàttan leen yéen waa Moukhaddamatoul TV. waaw bis bi nag ñu ngi ciy sant yàlla bu baax di gërëm waa dëkk bi yëpp képp koo xamante ni cosaanoo na ngay rek ñu ngi lay sant di la gërëm ndax jàpp nga ci bis bi. waaw kon daal ma xamal ne daal bis bi li ci waroon lépp suñu borom dimbali leen ba loolu jàpp ne def nañ lépp li ñu war a def di ñaan sëñ Mountakha yàggal ko fi lool te wér sëñ Ahmadou Mbacke suñu sëriñ moomu yàgg fa moom it lool te wér ci barke Cheikhul Khadim waaw. barke Cheikhul Khadim waaye mu mel ne tamit jëwrin jiite moom doon na loo xam ni yombul bis bi organisation bi tamit dañuy gis ni gàmmu gi at mu jot tamit amélioration bi day gën a yokku ak succès bi tamit wax dëgg yàlla loolu tamit jàpp naa ni ànd doon benn yaakaar naa moo indi lii loolu tamit war naa amal ab soññee jëmee ci ndaw ñi nga xamante ni ñoom nga seqal liggéey bi rawatina buñ la jiitalee. waaw sama sëriñ li nga wax dëgg la waaye li may wax rek ñun ndaw yi dañoo war a góorgóorlu man de képp ku ma woo ci kaay liggéeyal Sëñ Tuubaa muy guddi bi bëccëg maa nga ci ñii nga xamante ne ñoom lañ àndal muy ndaw ñi nga xam ne dara ñorul leen luy avancé lu dul avancé lu dëkk bi dara ñorul leen liggéeyal Sëñ Tuubaa lu baax kese la ñuy xeeñcu fuñ ko dégg xeeñcu ko te wax dëgg yàlla jàmbaar lañ yoo xamante ni duñ dellu ginnaaw dama leen di ñaanal kay suñu borom kàttanal leen ba kenn ku ne buñ ne gàmm ngay ñëw na kii ni maa sasoo nag wi kii ni maa sasoo baas bi kii ni maa def nangam te loolu mi ngi ñëw te gëm naa ko kon nag dama leen di ñaanal suñu borom kàttanal leen ba loolee buñ ci accédé suñu borom kàttanal ba kenn ku ne la nga ci yéene suñu borom jàppandal ko ba nga def ko maa ngi leen koy ñaanal ñoom ñëpp di ko ñaanal sama bopp di leen ñaanal yéen ñi seen site bi nga xam ne di Moukhaddamatoul TV fu ngeen bëgg àgg rek yàlla na suñu borom àggale ci kàttan maam Cheikh Anta te yaakaar naa dina fa àgg nag ndax li ma wax sànq rek ci téléphone bi kon ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax bis bi nag moom ma wax dëgg yàlla ala daw me na waaw ala daw me na waaw li suñu sëriñ wax rek képp ku lay woo ci Sëñ Tuubaa kaa ñu liggéey Sëñ Tuubaa kooku amoo payam képp ku lay woo ci kaay liggéey Sëñ Tuubaa amoo payam man képp koo xamante ni da ngay woo ma woo ci liggéey Sëñ Tuubaa moom muy suba jëruma laaj sax man dama jàpp naa ni man bu ma jiituwul dara du sotti man loolu laa jàpp bis bi ndax bis bi dañ ko fonk koo xamante ni ku dem ñu dem ku demul ñu dem loolu dama bëgg mu leer nañ bis bi suñ bakkan bii lañ ci teg muy taw muy naaj loolu dama bëgg mu leer nañ ba nga xam amuñ ci caaxaan ku dem ñu dem ku demul ñu dem bu ci doon des ñetti nit dañ def bis bi wasalaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf kàddu yi rafet na am na solo sëñ Modou Gaye bul fàtte abonné bul fàtte abonné bul fàtte abonné bul fàtte abonné